jeune yi di défendre diiné ji ci xam xam il faut ñoom nit ñi sagg xam xam té parce que amna lu ñenn ñi ñëmé wu ta wax mën nañ sét ñi ci biir wax loléen té amna yo xamné mu ngi ci téré yi tassaro té pourtant amna lo xamné njumté la ci biir suñ mag yi dañoo mësa ñëw vacances médina comme étudiant rek sen dérèt ji day tang lu ne ñi discuter ko wéranté ko ñi discuter ben hadith sawda'un waludun khayrun min hasna'in aqim ciow li tang ci sen biir am kenn ci ñom ne bobu révolutionnaire la xamna wala muy am dérèt joju ne li wax ji dal budé yonent bi moko wax yonent bi dafa raciste gaay nako deet li ngay wax ni reyna mu ne ah ñi ne nañ dem wëri dëkk bi laaj leen ñi dem ci Serigne Aliou ne ko dañ doon wérante ci hadith bi ndax wér naa wérul mu ne man nii laa ko gisee ci Bukhari ak Muslim ñi dem ci Thierno Hassane dem Momine mu ne leen nii la ko gisee ñi dem ci Ba Amadou Thiam mu ne nii la ko gisee ñi dem ci Oustaz Barham Diop Momine mu ne nii la gisee hadith ñi ne fi mu ne bàyyi ci des ah ñi ne ñame nañoo dem di discuter ak bàyyi ci ci lii ah ñi ne waa kon nuñu la fiñ géddee noonu ñi seen bàyyi jugee ci takusaan ci jumaa ji ñi ñëw dab ko ne ko ñun ci suba ak léegi dafa am hadis bu ñu romb di ci werante wër nañ ñëpp dem nañ ci kilifay dëkk bi Serigne Aliou Ba Amadou Thiam Baram Diom Assane Dem ñoom ne nañ hadis bi noonu lañ ko gisee bàyyi ne leen hadis bi lan la bi Bashiru ne sawda'u rek bàyyi na ko déedéet sawa'u gars yi taxaw mu ne leen continuer leen de ñu ne ko ñun loolu la ñuy wax bàyyi na leen yéen nag nekk dégg leen arab guddi bëccëg mooy safaanam gàtt njool mooy safaanam lu ñuul lu weex mooy safaanam su fekkoon sawda'u la hadis bi fële bayda'u lay wax waaye sawa'u la hadis bi li mu wax nekk ci téere yi mooy jigéen bu ñuul tey jur doom moo gën jigéen bu rafet bu dul jur bàyyi na leen yéen danaa leen jàngalal arab parce que dégg leen ko bu fekkoon sawda'un waludu la wax fële xayrum min bayda aqim lay wax waaye fii sawa'u la jigéen bu ñaaw tey jur moo gën jigéen bu rafet ba mel ni bidiw te du la jural daw te pourtant hadis bi sawda'u googu mu ngi ci téere yi ba léegi moo tax il faut gone itam def ndànk parce que deretu